Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu mbokki juliti mbokki talibi mbokki internauti ñu ñuy suivre ci Nourosat TV sen émission di tay khadir tay ji ñu ngi ci keur cheikhou cheikhna cheikh sadbu muy kan cheikh mabali ñu and ci kan seutum di cheikh ibrahim lay mu fasiyene waxtan ci digënté mamam cheikh mabalay ak cheikhna cheikh sad mom mi nga xamné mo leen xalal yoon wi nu jaar ba am ki nga xamné moy cheikhna cheikh sad bu li nga xamné ki nga xamné mo ñu xalal nak yoon wi suñu digënté cheikhna cheikh sad bu waxer néna ki nga xamné mo ñu xalal yoon wi suñu digënté ak cheikhna cheikh sad bu moy suñu mam cheikh mabalay xamuñu ko de suñu baye lañu xam suñu baye cheikh mohammed lay lañu xam ndax ba sama baye amé ñaar fukki at né la bi cheikh mohammed lay baye amé ñaar fukki at ak ñaar ci la baye am genn aduna bayiko ak yenn bi mi yenn won mu taxawé ko ginnawam ñi xaman cheikh maba barki cheikh maba lay lañ doon wax ba gisatuñu ko ñu gis cheikh mohammed lay barki cheikh mohammed lay lañuy wax ba fi ñu tok lolu ngeen di waté diko giñé te barki bobu fuñ ko jëlé ci cheikhna cheikh sad bo xer mu di len xamal ne kep ko xamne da nga yaakar ci cheikhna cheikh sad bu melni nun kenn appelé wu la fofu dara ci cheikhna cheikh sad bu kon nak ko xam lolu yalla def nga japp ci nun na nga xamne kenn jitu wu la ci cheikhna cheikh sad bu ndax suñu imam ak suñu baye la doon seen yitté lepp luñu am jox ko keur cheikhna cheikh sad bu bañ ci am xajj ak seen domi seti jarbaati ñi di talibé sax te lafu ci ñom ak mag jot len wala ak new doole wala ak ñak fo len gis te ñu bok ci cheikhna cheikh sad bu te nga am lo len defal na nga len ko defal teral len boko defé cheikhna cheikh sad bu ci bopam nga ko defal te yalla dina la fay yen nak desu len ginnaw su ngeen dese ginnaw yen ko def sen bop de mamam tek na loxom ci loxo cheikhna cheikh sad bu sunu baye tek na loxom ci loxo cheikh talib sen baye cheikh mohammed lay tek loxom ci loxo cheikh talib bu ya tek ko ci loxo cheikh sidat yassine cheikh sidat ñaan na sama baye mu yekati loxo cheikh ibrahima tek ko ci loxom mu ne li nga man def nga ko li nga manut mako man te makoy def Defnako ci dund ak Cheikh Mohammed Lay bayamit bamu wor ko ne li la manu kon ci mom mom mu manal ko te mom Cheikh Cheikh Sidat manal nako ngir ngeureum lu mu am ci Cheikh Sidat Yassine ak gis gumu gis numa topé gis gumu gis Cheikh Ibrahima Lay non la topé Cheikh Mohammed Lay bayam topé ko Cheikh Sidat bamu tanal ko bopam may ne ko ma def ci mom li nga mën ta def ci mom Te bala mo wax lolu fekk na day dir bu yag bayam ne ko gëno mak ci samay dom waye sama njabot yep tek na ko ci sa loxo yow la ci yakkan aduna al-akhirah walbatiku ne len kima len bolen jappu len ko te bu len kenn mana takale ak mom Ousmane gi sama domi baye neena Cheikh Ousmane gi ni domu bayam la lolu sédé nako limu sédé wut xamna ne du ko waxit ay dul deug yalla def na nako cheikh mohammed lay bayam dan defé waxtu bu khalifa bi waré ñew fi mu yegal ko rew mi yépp jitu nak ci lañuy def ndax so wote te xamo dinañ la wuy ci wala deet wara joxe te xamo ñi ngay wo dinañ la jox wala deet bo bañé gatché lawar lepp yow nang ko fexé gaddu ko dolen ci xaar amna am at cheikh sidati dana sama baye dana bayam cheikh mohammed lay suma ñewa
ci ngane go xamne yama wo ñewna ci ngane goga waye suma amé ngane go xamne mako beugal sama bop duma la ca taggu suma nexé rek heure buma nexé rek ñew ren ji nak xamna né wo ma waye dina ñew gor gi nako bismillah banu gamo ba beut set mu wo mi mo ko wo bay ndongo nyaay wo mo ci taw ndax boba ñaar ñoñu kenn ku ci nek yalla denk nako dara te boba yeeram na talibey xamna na jekku wuñu serif bi xasna wax na dina ñew bañu gamo ba beut set munema yow mi ak ndongo mi ak mo ci taw mi malen ñentel serif bi neena day ñew kat te man duma tek talibey dara ndax xamna at mi neexul xamna ni mu mel dama bëgg nak kenn ku nek fi nga tok nga gadul ma li nga man ma deggu ko muneko man de gaduna nag wi neena mom mi muneko man de gaduna nag wi munema man gaduna nag wi ci dess munema man itam gaduna nag wi ci dess bay ngod ndonga ne gaduna saaku ciep mutcho itam ne gaduna saaku ciep muné kon nak lepp baxna li ci dess nak moy addiyé ji luñu am rek def ko ci boba de bokut ak tay néna jamono bobu bokul ak tay dé ndax yeen ñi ko wër ñepp tay té di ay talibé xamna ci ño xamné dogu gané ca ñom suma leen non dem leen defu nak ñu def ko suma né indi leen ci ñu indi ko boba de ñun ñett la tan wayé né boba de ñett ni ñom ñett ñong la tan té jamono neexu kon Té ñom ñi ko gaddo won itam wolu yalla ak barkem rek mom lañ ko gaddo won té yalla defal nako lolu mu bëgg yeen gëna gor gorlu té baña am ñaari xel té baña xol fenn ludut ci cheikh mohammed leymi ak cheikh maba ak cheikh sad té xamné ëlëk wallahi al azim duñu dajé mukk ci kanam cheikh sad bu nu faré ginnaw mukk Te worna ko ci yalla jamono bi ñu nek tay kenn du waxo dem nimjar na talib cheikh mohammed leila te kenn koko neewula waxer serif yi xamnañ kan moy cheikh mohammed leila talibé yi xamnañu ko jami xamnañu ko te luñu leen xamé joxé sen alal ak nango nek talibé xamé wuñu leen lenen sen mam nak moñu xalal ba ca leeru cheikh sad waye leer goge ay jahan may koko de jangana alquran fan wéré at torlu na xam xam fan wéré at wut na xam xam fan wéré at ba fumu deg borom xam xam dem seti koko bu ko ne loy wut muné ko kuma jangal luma xamut muné ko togal bama natula muné ko lo bëgguma liggéeyal lako muné ko nangam mukoy liggéeyal lola fumu ko lacc xam xam muné ko romb nafa mukhayna ko bismillah gor gu bax jallal yama raw man munuma la jangal ci lolou la nek ba deggatul kumu meuna dem fi ci senegal muy bind alquran kamil bamu yegg mu dem diko jaay ci lolou lay faji ay soxlam di jaamu yalla waye wutut wasila ndax limu bëgg ci xolam gisagut ku ko manal mu nek ci lolou badir bu yagg Yalla may ko mu jaay ci ab kamil dakaru xajub kawba mung ko jaay dakaru xajub suufa mung ko jaay ilimanu mbaw Yalla def nak ci dir bobu mu nek Dakar fa la gisse gor guñuy wax Meysa Diagne bimu ko tuubale lako tudde Moussa Diagne gor goge gis ko mu neex ko lol mu ne ko way yow serigne bi de yow dama la bëgg ci sama xol bi lol mu ne ko fan nga dëkk mu ne ko fuñuy wax Njaagne Lambay mu ne ko waw lan la won dama bëgg bala nga ñibi nga jaar sama dëkk mu ne ko mba suma ñëwé sen dëkk da ngeen di tuup munuma la wax lol de waye man mala fa wo mom
muneko munuma la wax lol de way man mala fa wo mom so ñewé loma wax dina ko def dal ñun dañu nam ab serigne lol ndax dal ñun dañu nam ab serigne lol diko deg te amunu ko xamunu ko te yow mi de doy nga ma muneko waaw baxna buma noppé ci limay def muneko suma noppé ji limay def ndax xaju téré bima mujj di jaay ndax xaju téré bima mujj di jaay Imam Mbaw bi moko jël te fay ga matagut lolou dong motax manuno and moma teunk ba muñu ñoo and waye su lolou wesso waye bu lolou wesso dina ñew ba lolou wesso ena ba lolou wesso mu daldi wacc di laccé ba aksi ci Moussa Diagne Njaagne Lambay mu nayuko mu dalal ko fa defé ñaari guddii mune bam fa defé ñaari guddii guddii gako ñettel bët sebbi mu taw xeyna ko ah man day damay ñibbi nak mu xeyna ko man de damay ñibbi muné ko ma ngay ñibbi ba mbacké bawol muné ko ha lutax nga bëgg dem lan motax nga bëgg dem muné ko nawet dafa ñew té awuma ay tol awuma aw jiw muné ko su dé lool rek nawetal taw bi de do ci ji waye bala tawat di nga am tol ñu rujal lako di nga am aw jiw né mamam ne ko wax nga deug foriya ji ma mujjé sétal non na ma fép foy dox ba nawet fekk la fa nawetal fofu kon fi lama yalla sante ma nawet fa guddik ñentel ga mu xey wo Moussa Diagne mu ñew muneko Moussa Diagne xana fi dafa am nitu yalla bu fi nek muneko luy nitu yalla muneko lan moy nitu yalla ko ben serigne bu bax muneko ah man de lolou xamuma muneko man de lolou koku xamumako muneko man Bik ci guddii dañuma bindal turu nit ci suuf kuñuy wax Muhammadu te xamna ne gumba la ñaari mim yeb dañ leena meud waaw ben gumba bo xamne bi borom xam xam la mba moy wax ay mbir muneko deggo fi ben gumba bo xamne borom xam xam na wala moy wax ay mbir muneko aha kay muneko koku de lay set ndax mom lañ ma won aw turam Muhammadu Mukhtar muneko amna gumba guñu wax fi Muhammadu Mukhtar mu ngi ci dekk bu tuddu Dagay Touré muneko ndax sori na fi muneko dedet muneko bu aljuma nanga ma fa gungé ma nayu jiko ba aljuma joté ñu and ñom ñaar yor lañ fa ag fekk muy julli yor ñu nekk ba mu julli ba yegal bamu ko ne assalamu alaykum muneko wa alayka assalam mabalay muneko job muneko lay Moussa Diagne man de li nga bay jaxal neena Moussa Diagne man de li mom jaxal nama ñaari nit ñu kenn mësta gis sa morom ki xeye ci man wax ma turu ki ñu jëm ci mom ako santam ma aksi ki jaar ci aw turam ako santam ñi day jommal nañu mat neena ñaar ñi dañu may bëgga jommal muné ci yalla ba yag muné ko maba muné ko luy say tank man de dama di domi soxna jo xamne sama allu ba gattatul ndax werna ci rew mi xam xam alquran pour mokal ko rek defna ci fanweri at jogewat ci jang xam xam fanweri at dem jangi a xam xam fanweri at fuma deg borom xam xam dabinako pour beug mu jangal ma fuma agu dal mu agale ma fa muneko fi ci kaw suuf ñent ñi fi yalla def ñu upp fi xam xam ñett ña man ma len ñentel sam khahira misra fu ci nek ben borom xam xam bu mag mu nga fa ak man mi di Amadou Mokhtar Diop ñu upp xam xam ñun ñent ñi ci kaw suuf ñun la yalla def tay ñofi upp xam xam te kenn ci ñun la jangal lo xamut
lolu motax manela lolu ngay weur lolu motax manela lolu ngay weur doko gis xana nga wut lenen muneko deug deug muneko deug deug li sama beug beug li sama beug beug usulul adratil ilahiyya usulul adratil ilahiyya usul bo xamne dina ma yobbu ba ca yalla usul bo xamne dina ma yobbu ba ca yalla lolu dal leer gogou la leer gogou dal nak wax deug yalla mom la soxla moy sama soxla muneko leer gogou da yow amoko te man amumako muneko leer gogou da yow amoko man mi nga fek fi tam amumako lolu lay wut lu ndax lolu lay wut tayiwuma ci nak ben yon tayiwuma ci nak ben yon waye kiko yore ba man ñuko jox ba man ñuko jox xawma fu mu ne ci kaw suuf mu ne ciel neena mu ne ciel ba mu yag mu ne ko ah maba mu ne ko maba yalla day xamal nama yalla day xamal nama ben borom lasrar ci jander ku ñox muhammadu njay lasrar ku ñi wax muhammadu njay lasrar koko day xam xamam ba setna suñu fa deme suñu fa deme buñu nango jangal buñu nango jangal musallasul khazali musallasul khazali man nañ ca jele buntu bo xamne man nañ ca jele buntu bo xamne buñu joxe turu yalla wax buñu joxe turu yalla wax buñu ko leggeye buñ ko leggeye man nañu jappal leer ak waliyu man nañu jappal leer ak waliyu buñu mëna égalé ci yalla buñu mëna agalé ci yalla waye budul lolu gisuma pexé ci gisuma pexé ci lolu nga xamne moy suñu bëgg bëgg muneko nopi na ci lolou de muneko nopi na kon ci lolou muneko kon nak demal wacc muneko kon demal nga wacc alal lañu yobbu alal mo ñu yobbu te buñu démé dem alal lañu joxe doora am lañu bëgg doga am lañu bëgg muneko bismillah muneko kon bismillah ci la sama mam delu ci la mamam cheikh mabalay delu ci waade njañ lambay dik ñi commencé djeblu ci mom bimi ñewate re nit ñi commencé djeblu ci mom jurom ñetti nit te djeblu ci mom jurom ñetti nit ñoo djeblu ci mom amna ku joxew yek amna ku joxe aw yek amna ku joxe wallu amna ku joxe wallu bobu kenn du djeblo loxoy bobu ku djeblu ci duggu ci diine l'islam alal ngay duggu am sax amna ku joxe am sax am ku joxe wajan am ku joxe wajan fasu jigen mu daldi dajale lolu yep mu daldi dajale lolu yep jaay ko bamu nek copar bamu nek ay copar yi takku mu daldi xey delu mu daldi xey delu wat nayo ko muneko maba ñew nga bim ko neyo muneko maba ñew nga muneko waaw muneko lo am muneko lo am muneko fi joge de muneko bima fi joge de jurom ñetti nit te jeb jurom ñetti nit ño jeblu ci man nangam lañu ma jox nangam nak lañ ma jox ci alal alal joju nak alal joju nak lepp mu ngi ni lepp mu ngi ni muneko kon nak man nañu japp yoon muneko kon man nañu japp aw yoon lolo sen premier yoon lolo moy sen premier yoon biñu jëk and daldi dem jander daldi dem jander buñu démé ci Mohamedou Ndiaye Lasrar bañ démé ci Mohamedou Ndiaye Lasrar wax ko seen bëgg bëgg wax ko seen bëgg bëgg mu teuralal leen mu teuralal leen ne leen juroom benn fas mom ngeen ma waral mom ngeen may fay ba ak jëgëm ba ak jëgëm ñu ne ko nangu nañu ñu ne ko nangu nañu daal di yëkëti ñëgu juroom benn fas ci jox daal di yëkëti ñëgu juroom benn fas jox ko lañu déssé moy seen dund lañu déssé nak moy seen dund ñu daal di tok ak ñu daal di tok ak mom mu tambali leen jangal leen mu tambali leen jangal leen Mam Cheikh Mamadou Mokhtar Mam Cheikh Mamadou Mokhtar neena maba yow de la yalla may beut yow la yalla may beut yaay gis di bind yaay gis di bind man duma gis duma bind waye man nama deglu waye man nama deglu lepp lu ngeen wax dina ko japp yow nak luñu la wax lo ci nara fatte nang ko bind ñu daal di nek ci lolu tambali leen musallas juroom ñent buntu bu nek mu gennel len ko ba ag ci buntu bi nga xamne mo yor turu yalla bi mané fajj sen soxla mu dal len di gennel yahba dal len koy jox tagoto ak ñom mu dal di wagne ko delu ci wat lambay biñu ñewé mu ne maba nga dem ba digënté njaañ ak mbambay ñaari dekk yu sore wut lañu nga dem ba ca digënté ñaari dëkk yi nga sét fa place nga dugg fa xal waje xal way ñeen fukki guddi la mu daal di nekk fofu neena mu nekk fofu ñeen fukki guddi yalla won nako itam ben jigen buñu wax xoyaan juuf ci mbambay mu ne koku rek fa amul bakkar mu ne ko ñu ne ko koku mo fa amul bakkar mo man la togal man lay togal li ngay lek ci bir xalwa ji ci la ñewé ci dekk ba lacc aw turam ñu wax ko mu laaj koy borom kërëm ñu wax ko ko damay leggeyal yalla fi mu ne ko damay leggeyal yalla fi
ci xalwa fi ci dekk bi dama bëgg lepp limay lek sa soxna si mom koy togal nga dimako indil ba xalwa ji jeex day yag nak ndax wër ak fukki fan lay doon ñu ne ko nangul lañ la lolu mu dal di duggu xalwa neena mu dal di duggu xalwa ja digante ñaari ngeejaani fofa la ko duggé xalwa ja maté ba xalwa ja maté la len taggu delu wat dem seti wat gorga ne ko xalwa ja yegna muné ko garal ma li nga jël ci xalwa ja mu netali ko fi lim ci gis yeb muné ko japp nañu leer ak waliyu xawma ban waliyu nak lañu japp leeram waaye dinañu jot ci mom mbañu jot ci tektalam ay tektalam waaye liggey bi agna wanta liggey bi mom agna ñu tok diir bu gat nenañu tok diir bu gat ndax digënté fiñu wuté ci xam xam ñu duggé xalwa ji ak fiñu démé ci Cheikh Saad bu digën ñetti digënté yoy ñetti at la néna digënté fiñu jàngé ji Moussallas bi ak fiñu duggé ci xalwa ji ak fiñu démé ci Cheikh Saad bu digënté bobu ñetti at la yalla atena néna yalla atena ñu jéki jéki ñu jéki jéki bab lettar joggé Maroc ba ab lettar joggé Maroc ci Moulay Idriss Moulay Idriss néna Moulay Idriss mo yone won cheikhna cheikh saad bu mo yone won cheikhna cheikh saad bu xayma bu mag bi ñu mas di tukke xayma bu mag bi ñu mas di tukke cheikh mal ayni magal cheikh saad bu lako joxon cheikh mal ayni magu cheikhna cheikh saad bu lako joxon ne ko xayma bi yonel mako sarak cheikhna cheikh saad bu mu koy wëré ci ay talibel ñom deg nañu tour Moulay Idriss waye ñom bobu deggaguñ tour cheikh saad waye ñom deggaguñu tour cheikhna cheikh saad bu Moulay Idriss mo yoni domam jox ko letter neena Moulay Idriss nak mo yoni domam jox ko letter ko do am ñaari nit ci Sudan ne ko amna ñaari nit ci Sudan dañ doon liggey turu yalla ut wali yu bu yoré sen leer bu len mëna jotalé ci yalla di ut wali yu bu mëna jot bu mëna bu yor sen leer bu len mëna agalé ci yalla waye man lañu japp waye man Moulay Idriss lañu japp ki ñuy ut te mu attan len man leena jotalé ci yalla koku moy Cheikhna Cheikh Saad abi Mënuñu japp léram léram ak lér yalla dafa jaxaso Cheikhna Cheikh Saad bu waxnako walastu ladda lakwani ra'in haqiqatin wa in qusta fil mawla tarani fania ne man suma doon set neena mom cheikhna cheikh saad bu buñ ko doon set dey duma lambatu diko lambatu bëgg xam fuma tollu bëgg xam fan la tollu ci yalla ne kon de buñu bëttul leer neena kon de buñu bëttul leer yalla yi ba jéxal ko ba ag ci sewne sa buñu lambé sax duñ dacc cheikhna cheikh saad ko am ko xamne leeram ak leer yalla dafa jaxaso neena ko amna ko xamne ni leeram ak leer ak sunu borom yalla dafa jaxaso ba kenn mënu ko takal ku muy sa wasila ci yalla kan mo la jitu kenn jitu la kenn raw la ci yalla ñom loolé lañ doon wut néna ñom loolé lañ doon wut muna nañu dem ca koka ganar la nek nañu laccé rek lumu yag dinañ dégg aw turam li dé ci la cheikh maba taxaw néna li dé ci la cheikh maba lay taxaw cheikh mohamed mokhtar ne ko kon nak maba né cheikh mohamed mokhtar ne ko kon nak maba nga defan ca bañu wuti xam xam nga defan ta bañu jangé musallas ba defat ni defatal non demat nga wuti wat alal ndax ganar dafa sori te koy wëri xamo fu mu né war nga yobulu néna war nga wut ab yobal gor gi demati di wuti lu mu am ba wolu né limu yor warna leena mëna yobbu mu dik ko nangam li dé la am mu né kon nak sunu yoon matna jotna nañ dal di dem ñu jog duñu gaddu lu wessu mbusam ciere bu wow neena duñu yor lu wessu mbusam ciere bu wow ak ndox bi ñuy naan neena lo rek lañu yor ñu nek ci yoon wa def seeni yendo ak seeni fanan xam nga ne comme gor gui mam cheikh mohamed mokhtar am doon dawul gis neena waye comme xam nga ne mam cheikh mohamed mokhtar mag la te dawul gis xam nga ne koku ko andak mom neena xam nga ne ku mel non ko andak mom ci allah bo xamne garab yu lendeum rek ci allah bo xamne garab yu lendeum rek faam ak rab ak lu nek xam nga ne bobu and neexul neena bobu and xam nga ne neexul du yom dañuy dem ba yag mam cheikh mohamed mokhtar febar neena mam cheikh ahmed mokhtar febar muy laslasi ci febar mu neena muy laslasi lol ci febar bi ba wolotul bopam maba mu ne ko maba suñu yoon wi buñu ko fomu buma ci yalla momé yow bul wagneeku agal ci cheikh cheikh saad bi neena bo agge ci cheikh khutbu bi rek cheikh cheikh saad bu lepp dina jeex mu ne ko mu ne ko job gadul na la ci yalla
febar bi do ci dé nda xam lolé cheikh sama mam waxan né nda xam lolé mam cheikh mabba waxon waxnako cheikh natou fay né na netalé nako cheikh natou fay waxnako ko lamu waxan mam cheikh modou né lam wax dul na la do dé nam lam waxan mam cheikh modou moxtar né ko gadu na do dé ci febar bi man bama ko waxé cheikh natou fay né na mam cheikh ibrahim bam ko waxé cheikh natou fay dama ca doli né dama ca doli dañu and ba ca ndox ma dañu and ba ca ndox ma mu febar né na mu febar ba mu febaré né na ba mu febaré dama cheikh ibrahim nañu ñibbi mu né ma cheikh ibrahim nañu ñibbi waaw maneko ah serif ñun mënatu ñoo wañé né maneko ah serif ñun suñu ñibbi pés na mënatu ñoo wañéku mu né ma ah kañ maneko xass nañu joxé suñu kaddu ba ñew fi wara dem yépp nañu fa dem fini wara dem yépp nañ fa dem mu né ma dëgg ak fenn lu gën maneko dëgg mu né ma dama fébar té tay la fukki fan ak juroom ci fébar bi té buma dée ci ndox bi di nga sonn do xam no may def mané ko gadul na la ci yalla ak yonent ak cheikhna cheikh saad ak barkeb sama bay ak sama mam fébar bi do ci dé babula na ré ray na jël sama bakkan té yow nga sawé man mi defé ké na lol wax deug yalla def néna yalla def ñu nek ci tukki bi waxatul dara momit waxatuko dara bañu génné ndox mi mané ko nañu dem hôpital mu né ma xana du fébar ba mané ma kay mu né ma bës boba la wër néna ñuy dématti ba yag ñu néna mam cheikh mamadou mokhtar fébarat fébaru yaqul sonu ca lol néma ba lama la waxon rek la lay waxat suma dé bul wañéku continuer ba ak cheikh cheikh saad muné ko waxna la né gadul na la ci yalla do dé ci yoon bi di nga déllu wat ci jam muné ko alhamdoulillah am ku ñew né ko tuxal ko pon suko tuxé yoqol gi dina dañ sama mam né ko ki suma ko naré jox pon ma bayiko mu dé koku dem kenen ñew né ko tangalal ko mew te bindal ko fatiha bolé ko ak mew bi suko nané yoqol gi dina dañ sama mam def lola mu nan ko yoqol ga dañ muné ko maba ki jëkka ñew setané moko yoni won te soko bayon ba jox ma pon mi duma wërté dina dé te kor mu yakal ma lu reuy waye ki mujjé ñew yalla moko yoni néna xam nga né mew ak pon du bén néwaat ci seenu yoon di dem ba ag cheikh saad bobu nim saad gi amagul néna bobu cheikh saad mu nga tawaysik fofu lañ ko fekk ba ñu ñëwé ba diko jubal ñu summi seeni dal roof ko ci seeni cioncio di ram ci suuf naari daw di dem ci cheikh saad ne ko yow da yaay am kan gu nek am nga gan ba am ay lafañ ñu lay gané ci ñaari gan yi lafañ nak ñu ngi ñëw wara mëna jaar ba ñëw fi té ñi xamu fan lañ joggé ba ñëw fi ci mune deet bala ngeen wax ne lafañ lañu dem leen laaj leen mune bala ngeen wax na ñoñu ay lafañ lañ dem leen ngeen laaj leen ñu daal di dem laaj leen nañu dem laaj leen ñu ne ñun kat duñu ay lafañ waye leeru cheikh saad bu moñu lafañal ndax dañu gis leer gi fess juroom ñaari ndax nañu gis leer gi fess juroom ñaari suuf fess juroom ñaari asaman ñu bëgg ci gaawa jot ñuy ram ci suuf ndax ñu gaawa jot leeru cheikh saad naari ñu wax lolu cheikh saad suma leen waxan lolu yeen du ngeen ko gëm mune suma leen waxan lolu yeen naari du ngeen ko gëm waye gis ngeen ñi ñew te xam li nekk ci man te yeen ñi nekk sama wet xamul leen li yalla def ci man ñu daldi aksi neena ñu aksi bañu neyo marhaban la leen fay cheikhna cheikh saad sudan wax marhaban da ngay yegg ne suuf fi mu yengu muné ko marhaban cheikh mabalay ak cheikh mohammed mokhtar diop marhaban ñetti at yi ngeen may wut ma téyé sen lèr mënu leena dem ci benn waliyu ndax atanuñu leen man cheikhna cheikh saad bo xer ma téyé won sen lèr di leen xaar luy seeni tank lan moy seeni tank muneko liggeyeb juroom ñaari goor yoon ca doju kahfi wa muneko liggeyeb juroom ñaari goor yewon nekkon ca doju kahfi wa tur yalla bañu teyewon bañu mucc
té yaqku jamono té yaqku jamono lolo lañu soxla lolé tur yalla bobé lañu soxla bolé ko nak ak agalenu tay ci yalla ak agalenu tay ci yalla mune nangul na len ko mune ko nangul na len lolou waye tour wa ñaari tour la waye tour wowe nak ñaari tour la bu tang ak bu sedd bu tang ak bu sedd bu ngeen ci soxla ban ngeen ci soxla cheikh amadou mokhtar ne ko ñaar yep lañ soxla nga deug ndax ñaar ngeen mu ne ko wax nga deug ndax ñaar ngeen wanaltuma al usul jot ngeen ko bolé ak ci yalla jot ngeen ko tay bolé ko ak ag ci yalla té leen joxe ñaari tour yalla néna kérok la leen jox ñaari tour yalla yoyu su ngeen démé bu leen nexé ku nekk jël tour dem ak bopam su leen nexé kenn ki duggu xalwa ñetti at su génné mu jitu su fa joggé moromam remplacer ko Mam Cheikh Mamadou Mokhtar ne maba luñuy def ci ñaari Cheikh Sadd bu wax mu ne ko nanu jox rek bu nu démé nu sét luñuy def mu yëkëti ko jox leen mu ne leen nak fala tamala abadan min basli bu leen yoqat bu leen tay ci njëgal tour wi lima leen ci sas du sasam su jeexet da ngeen may jox di jox samay dom di jox samay seut di jox samay seutat ndax fa huwa buhurul fadli ndax fa huwa buhurul fadli te wa sahibul buhuri yastari sufur lahalahu yahmanu min la fil manun mune dama leena noural ci juroom ñaari téméri geejji leer mahrifa ak mahabba xam xam ak ciofel ci yalla bëgg yalla ginnaw nak noural na len ci juroom ñaari geejji leer yi xam xam yoyu ak mahrifa ak mahaba mune nak ginnaw noural na len ci juroom ñaari geejji leer yi mahrifa ak mahaba fayahmanan abadan min radda fayahmalan abadan min radda radda modik modik texeyati mune radda modi ak texeyati genn top yalla mune muccal na len ci lolu motax ñun mune motax ñun xecew ñu daraaje aduna ñewu ñu kenn pour wa keur cheikh sadou ak kunu gëna ragal yalla ak kunu gëna mëna jaamu yalla mune waye xolul ñu alalu aduna wutetu ñu ci am ci kenn dara doylo ñu kenn kudu cheikh sadou faletunu kenn mune faletunu kenn yalla ak yonentiba cheikh sadou bu rek lañu falé amul benn wali yu bo xamne xol nañu la cheikh sadou waxna cheikh talib boy ne ko sama talib bi jeebulu ci man man nangul ko bes bobu amna maqama ñeen fukki wali khutbu saman yu liggey baag ci yalla bes bobu lako talibem bobu am te ma yaqra'ul ba'isi te mune ma yaqra'ul ba'isi jangut ba jangut sin tarbiyagu dara bes bobu lay am maqama ñeen fukki wali khutbu saman kon ku baye kon ku nekkan ci jur la ci nga xey baye ko seet leneen ndax yow kon ku nekkan ci tariha cheikh sadd bobu